Waalaikumsalam. Yun nga dirum wa yorna wat sa soxla ga saniko ci ndox ma ngi ñaan setal ma sama dom ji ci biram bi ñuy waji mbabat ba duma ci am gatcha set ki bu ma nax wax ma deug bopou bu eub ak ti ci sa eul bu ko waral kersak bañ gatcha rek ci sama dombu jigen bi set gi neen sagante la wala njum dom bu gor buñu yarul jigen buñu yar sax munu ci dara am jang nam sax ndam la ci jigen waye boko amulé té tayoko na nga sante yalla suñu borom ndax du gatché jigéen ngi ni am jank di tass kër jigéen ñak ko tabax kër waye gor suné liñu lay xaré moy nga tabax kër sét gi neen digeen suné warna sam ndawam bu mu ëlëgé mu mëna tabax kër mën nga dem sét gi jeex ndax amu tarax dedet waye na nga farlu ci sa dom ju bu baax mën nga dem jere jef rawul beccëk